asalaamaaleykum mbokku Demby Réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñi leen di nuyu fii ci Sonkorong ci ngonaar loo xam ne ñu ngi ko amal fii ñoo waa dëkk bi waaye ñu jël ci kenn nekk suñu gan Mady Fana Cissé nekk sax membre ci Demby Réew mi Mady Fana ñu ngi lay nuyu. Abdou Salam Cissé ñu ngi lay fay. ñu bàyyi la nga nuyu Demby Réew mi ñu muy doxee di kontaan ci déplacement bi di ci jégalu itam di profité ci jégalu ndax li yombul ci temps bi quoi. su nekkee da nga déplacé ba ñëw fii nga ne da ngay ñëw Sonkorong seetu ndaw Sonkorong nga dalal ko laaj ko ci Demby Réew mi naka lay doxee da ciy kontaan pour wax ci parce que tamit lépp ñëpp la kon c'est-à-dire que lu nekk ku ne nga ci kenn ku ne mën nga ci gis si bopp ci kaw su la neexee ak ci kaw soo ko bëggee dëgg la kon ñu ngi ànd ak dal di la dox nag dalal ak jàmm di déglu say question jërëjëf Mady buñ ne membre yi Demby Réew mi ñenn ñi ngi ci taax yi ñenn ñi ñi ngi ci kaw gi te gis nañ vocal ci Demby Réew mi ni muy bëree fi ñu nekk connexion bi di ko matee léegi day pour nga dugal connexion bi xam nga rek liggéey bi du ko matee loolee yàlla def yow nga féetee ci kaw gi nii nan ngeen koy dundee ci vocal yi nga xam ne yéen a ngi koy jot ci Demby Réew mi waaw métti waaye dafa nekk loo xamante ni Demby Réew mi ku ko dégg te duggagul ci sax yaa ngi ne nga dugg ci ndax li tax la ca nekk njëriñ la ca nekk avantage ba ca nekk ak la ca nekk ci social bëggante ga fonkonte ga wóoluwante ga bañ di warante en général booy xool léegi comme yi may wax noonu dafa bari léegi dafa bari te tamit mu nekk loo xamante ni luñ war di bàyyi xel dëgg la luñ mënul séddoo nañ ko jéem a bokk te pàccoo boo gis na ko pencoo di njëkk est-ce que dégg nga foofu laa ñëw ndax ci wàllu connexion fii du wàllu connexion bi am nañ jafe-jafe mais tamit daf ci am loo xam ne ni bu la jaralee foog nga jaayante ko il faut nga ko jaayante ndax Demby Réew mi jar na ko parce que Demby Réew mi ni muy doxee jar na loolu ëpp na ko man damay yor suma 1500 wala suma 2000 francs kër ga am na problème mais damay obligé def ko connexion pour rien que rek mën a dékkante Demby Réew mi ndax am na lu ma mën a apporter dëgg loolu yëpp mu ngi ci waaw mu nekk loo xamante nag tey bu ñu ci doon wax fii ba suba du jaaw daal. ok Cheikh baal ñu nga coupé booy dog boobee Mady ñu ngi fii ci Sonkorong jamono yi ñuy wax ak yow daanaka 23h jot na mu piix lool macha allah ndax courant bi gana si nañi ñëw nañ ñi ngi fi nii nekk fi comme nañ koy defee rek dund en famille nekk ci mbedd yi noonu it dañ koy defee ci noor beeg yëpp Mady à part gannaaw bu nawet bi wàccee ba ñëpp jël li ñuy jël ci àll bi mu ñëw ci kër gi lan nga gis ne ci la góorgóorlu bi war a mën a sukkandiku fii ci kaw gi pour man ci def dara ba yàlla balaa yàlla ji di taw waaw ci kaw gi fii comme c'est-à-dire que ni ñu koy waxee xaram matal rek kenn ku ne ni ko gars yi di defee ci tawam bi ñu noonu leen koy defee fii bu dee ci suma classe gi ñenn ñi ñu ngi ci ni ñu koy waxee cag-cag ci àll ba cag-cag ci tawun bi bu dee ci wàllu jënd dem ci luuma bi jënd beeg jaay bi ñenn ñi ngi ko xamee ñu ngi ci bu dee ci wàllu business comme saaru ngooñ bi suma classe gi man ci laay yëngu ñeneen nag ñeneen kenn ku ne yaa ngi si activité yoo xam ne nii gis nga ne boo ci demee mën nga ci gis sa bopp di ci joxe njëg laalo geeg njëg yi ci aaju daal waaw yooyu moom noonu leen koy doxalee rek à chaque fois ok di ko doxalee noonu Mady bu ñuy ñëwee tamit ci jur gi dafa soxal kaw gi mu nekk fi njàmbat muy jur gi fi mu ne yow fi jur yombatul Mady gis nañ bu njëkkoon gétt ca diggaal la ba lañ ko doon baax waaw def fa ab jànk boo toogee bu guddi sax nga dem wëri amaana sax nga ñàkk a wëri kenn du ko laal waaye fi mu ne daal jafe-jafe yi li dañuy seetlu ne à chaque fois daal dañ koy yeewi waaw muy jur gu gàtt gi jur gu ndaw gi di surtout jur gu ndaw gi sax parce que fii ñun jur gu ndaw amatuñ ko ñemetuñ koy yeewi en tant que amuñ sàmm ndax soo ko yeewee jur gi da nga daan koy yeewi ko ba ngoon mu ñëw léegi soo xëyee balaa nga koy yeewi foog nga dem ba 3 heures 4 heures soo ko yeewee yaa ngi koy teg sa bët lu tax sàcc yi waaye nag loolu yëpp fu ne wàññeeku na ndax par rapport ak at yi passé daaw ba ci jur gu mag yi par rapport ak at yi passé nee ndax su ma juumul fii daaw jéeg laa fi gëj a dégg sàccam fas suñ digg bii
du ñàkk nag mu am man man ñàkk ko yëg mais man li nga xam ne moom la si côté bi nga xam ne moom laa xam ne foofu laay waxee gétt comme sa ni nga ko waxee si sa biir wax ay temps dañ daan yeew gétt yoonu Colobane di yeew gétt yoonu Gueox di ko yeew feneen ak feneen ak feneen mais les gétt yi ci biir kër yi la ñuy jaar ci biir dëkk bi la ñuy jaar ci biir kër yi la ñuy fanaan loolu yëpp lu ko waral mooy manque sécurité moo bokk na ci loolu en même temps dëkk bi nag réew mi kon ñëpp ñoo ko amul xaaj amul seen mais war nañ di bàyyi wante xel ndax tawat bi ci am lu ci bëri du ma cité mais am na si ñenn ñoo xam ne saa yi buñ jublu see siñ fii rek siñ manquement jut ñun ci foofu leen koy nemmeeku nekkul nag damay cité kenn comprendre nga surtout su nekkul damay cité mais saa yi bu nga xamee ne ñoom dugg si neen suñu réew wala dugg si neen suñ goox ñun si foofu la ñuy remarqué ne suñ jur mu ngi manqué par rapport ak comme buñ débuté nawet bi nii ba fi ñuy nawet bi di jaax doo dégg béyu Modifana dem na wala béyu keneen dem na wala xaram keneen dem na waaye daal bu ñu xasee am gan rek da ngay seetlu ne yow sa jur dafay am luy manqué muy lu doy waar fi mu ne nii lan nga gis ne mooy pexe mi mooy solution bi parce que gis naa ci ay dëkk ñu ne wala boo demee côté Casamance bi dañoo def ay kuréel ay association waaw comme fexe moytu sàcc bi est-ce que gisoo ne noonu lañu war a waaw loolu su ma juumul côté Mbirkilaan gi ni am na ci benn dëkk bu koy def comme nit ñi def nii ñu jël kuréel yoo xam ne nii wala lan nga gis ne mooy solution bi bañ mën a mucc ci càcc ak jur googee waaw du salaam comme ni nga ko waxee noonu la war nañoo mën a jéem a modifier benn saaru kuréel comme ça ni ko dëkk yëpp di defee ndax boo xoolee ñun des fois fii dañ fay nekk ba ay 3 heures du matin fii ci mbedd bi des fois di féexlu xam nga voix boobu sàcc di ko dégg rek am na lu la mën a apporter yow kantaan nag nekkul loo xam ne den ko réunion ne nen ko def obligatoire dafay nekk wala tey équipe bi moo koy def après équipe bi ñoo aay suba non ñun ñooy am suñ choix bopp nekk fii di fréquenté teg si ataay ji comme nii rek mu fi nekk surtout koor gi dañ fi nekk ba 3 heures ji jëm 4 heures kooku sàcc bu la dégg du fa sàcc mais nekkul na article boo xam ne dañ ko teg pour di ko appliquer dëgg mais mënoon nañ ko def parce que pour sauver suñu avenir ëllëg ak suñ jur gi du dëgg mënoon nañ ko def mais defuñu ko mais en tout cas daal sàcc bi daal si côté état bu nekkee état am na ci part de responsabilité lu ñu ci mën a dimbalee ñu ngi koy demander parce que métti na bari na métti na dimasel su ma juumulee rek fan yi rek am na benn njiit bu ñu yeeyu fii naka la te sanc koyel ba fi may wax yow ni yaakaar naa borom amul ci benn renseignement boo xam ne nii mën na ci sukkandiku pourtant jot naa ci xibaar fii ku ma woo su ma juumulee yaakaar dégg naa nga jàllale ko mu jaar fii ci kuru koofe wi pour di dem ñoom dégg nañ yëngatu dégg naa loolu man jàll def naa bande annonce bi pour ñu vérifier ko waaye ba léegi amoo ci gisaguñu ko Mady dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy wàllu nawet bi fi mu ne nii nag bët sibbi na waaw muy nawetu 2024 bi bët sibbee ci tabaski bi mu weesoo lan nga def waaw bi bët sibbee ba fi may waxee woon nii am na ñeen ñu fekk ñoo xam ne ñii ruuj neen ñii ruujaguñ ñii ruujanu pare su ma juumul ñenn ñi ñu ngi ci garaate ba ci man mii di wax maa ngi garaate keneen mu ngi garaate am na ñoo xam non man gat bat ma parce que su ma tool yëpp tout neuf lépp mu ngi nekk la réalité ñu ngi continuer di waaw ok ñu ngi continuer di garaate di def yenn liggéey yu sew yi si biir du ñàkk nag mu ñëw fekkale si yoo xam ne nii situation yoo xam ne nii pareegul mu demee nii di demee nii liggéeyu kër xam nga liggéeyu kër mu dal noor muy lool li muy sébét du pare parce que dang naan tey ma def lii suba ma def léeg nga toog du doy dama garan place nga toog garan place am yoo war a defi doo ko defi naan après ba yàlla ji taw ngay préféré defaat yeneen ak yeneen mooy loolu mooy saaru gat bat yooyu yëpp bu fekkee nga pare ko ba fu may waxe yow ni nga pare jéem su na toog di xaar jéem gerte kooku man kenn koy boole ci ñi gat batut waaw fii may wax ak yow yàlla ji taw na boobaa léegi def na ñetti fan ñax maa ngi sax ndax jot nga sa jiw wi nga xam ne gouvernement moo koy séddale waaw foofu dafa am lu ma ci wax tuuti jiwu dafa nekk loo xam ne kenn warul di ko wékk ci gouvernement waaw mais gouvernement li mu lay jox joxe na ko ba pare war na la jox mais dëgg ñun xam nañ ne suñ papa yi wala suñ maam yi dañ doon réservé waaw réservé nga jubante ma jëloo réservé su ma jumal xam nga jàngut waaw dañ daan denc rek dañ daan denc pour di bañ di basé wu ci li ma Abdou Salam war a jox te li ma Abdou Salam war a jox mën nay tardé ba boobaa damay tardé mais damay fagaru balaa Abdou Salam di ma jox li ma Abdou Salam di jox su ñëwee su ma xajee ci li may def ma def ko ci su xajulee am fekk man defoon na ma jël ko def ko sama laaj bi mooy fi mu ne jot nga wala jotoo jotaguma te waroon nañu jot mais jotaguñu lu tax su ma juumulee kere première suuru julli gi rek
laay dégg borom dëkk di annoncé mu ne gerte gi nen na ñëw na boppu 26 kilos su ma juumul. bopp 26 kilos. 26 kilos 26 kilos. gerte ñu bu koy xurumbul wala mbuur gerte bu xot bi nga war koy xolli war koy tànn war koy ji. kooku ñu ne la yàlla ji taw na ñu ne la den la koy jox bopp 26 kilos. yaa ngi koy jëndee 230 francs. 230 francs. waaw. ci 26 kilos yooyu yow boo yoree ñeenti doom. doom yooyu da ngay compter wala ci impôt wala doo ko. da ngay compter wala bopp c'est-à-dire que bu ñu ne bopp. sa li nga fay sa kii c'est papier bi la ñuy dem ñu xool li nga fay. li nga fay impôt waaw li nga fay impôt. ñu ne la bopp bu ne tant de kilos lay am. ñu calculer ko lool comme tey exemple na la 180 kilos nga war a wala 150 kilos wala 50 kilos. ki demee ni ku góor yi benn jabar xam ne yow ak sa jabar la. waaw voilà comme ça foofu la. loolu ngay jënd te fi mu ne nii yow jotagula ko. jotaguma ko kañ ngeen di xaar pour jot ko ñi nga xam ne nag donte ne yow mën nga ko bañ a soxla mais am na koo xam ne ci la yaakaar. ji. kooku yi toog ba fi mu ne ñii ñuy wax ak yow jotaguñ ci. waaw lan nga ci xalaat. waaw liñ ci xalaat ñi nga xam ne ñun dafa am ñuñ fi teg. man dama am chef du village suma chef du village am absent ñooñu lañ ciy xaar. chef du village lañ ciy xaar. mais gis nga tardement am na ci. tardement am na ci parce que heure bii koo xam ne ñu ne dañ la war a jox ñu ne baykat nga. heure bii waroon na fekk si jiwu nga xolli ko trier ko li baax nga teg ko li nga war a ji nga teg ko li nga warul jaxane jigéen ñoo ko war a ak kii waroon na fekk ñu itam ñu dégg seen dégg teg. engrais bi nag. engrais ba tey même chose dégg guñ ci dara. jotaguñ comme navel bi ñuy dégg si gerte gi sax jotaguñu ko. dégg gu ma sax ndax wàcc na fi mu war a wàcce wala déet. jox nañ leen daal xibaar bi. loolu moo am. doy loo nga borom dëkk bi. ak ñi nga xam ne waaw parce que moom laa mën a doole parce que moom laa gis comme référence quoi. ñoo yor wàllu woowu. ñoo war a yor wàllu woowu. di fàttali ñoom lañ ci xaar. di fàttali démb réew mi ñu ngi nii ci Sonkorong. ci péex mi neex lool. tuwar fa kàlla ñi nekk fii ak Madifana. léegi nag dañuy ñëw buñ ne jiwu ci tool lañ ko war a dugal. Madi tool yooyu dem ba mel ni jafe lool daf ci am. pour nga am foo bay sax de. di nga fay lu bari. wala nga ruugu. ci fi nga xam ne mooy saawa ci fi nag yi war a jaar. pour am foo bay. nag beeg yooyu yëpp di dem bay indi xuloo diggante sàmmkat yi ak baykat yi. ban solution lañ war a def ci tool yi. ok solution bi war a def ci tool yi mooy comme ça ci ne tool yi dafa nekk loo xam ne dafa xat léegi. su ma ne dafa xat mooy léegi liy bay dafa ëpp liñ war a bay. xaw ma ndax am nga dégg-dégg wala dégg naa bu baax li ngay wax. liy bay dafa ëpp liñ war a bay. nit ñi dañoo ëpp suuf si. ok ci liñ war a bay. waaw ok dafa ëpp suuf si. bi loolu jàllee tuye itam mu nekk suuf dafa nekk loo xamante ni maam yi ñoo ko fi dañ ñëw fekk ko fi. ci côté boobu ma ci profité di wax tuuti rek suuf dafa nekk loo xamante ni sa papa su yoree tool man Madifana may njaboot gu tuuti. suma papa amul lu ma recevel ndax boole mag suma kilifa bu suma mag bàyyiwut ma xel. loolu dina indi jafe-jafe pour tool. da ngay gis kenn dina fippu dem def lu mu wartu def fekk ñi ko waroon a accompagner. dañ ko réservelul. ok côté boobu nañ ci bàyyi xel. ndax li fi bàyyi liir bi ci la bokk. li fi seen maam bàyyi. li fi maam bàyyi waaw ay frère nekk fii dañoo war a réserver sët bi. léegi tey soo demoon ci yenn kër yi bari ak ci ñi ma ko sañ wax am na tout temps ki fa nekk yoo xam ne nii ñoom lu fa seen bàyyi woon moomuñu ko amuñu ca loolu bokk na ci liy manqué tool bu nekkee benn hectare la seelal lii jox ma seel lii jox Abdou Salam seel lii jox ndax li ñu ko boole mooy kan mooy papa. biñ génnee foofu mooy tool yi ci benn côté bi tam tool yi seer naan seeraay boo xamante nii tey. ñu jox la benn hectare wala 2 hectares yoo xam ne 50 000 nga ci def. doo ko dem jëli engrais. doo ko dem calculer loo xëy yi ciy xëy. fas yi. sa xëy yi. bu ñu nee 50 000 boobu mooy da nga koy loué. da nga koy loué bay ko nga benn nawet nga joxe ko. mën nga ko bay am ko ca mën nga ca bay ñàkk ko ca am. mën nga ca bay am lu ko ëpp. mais en tout cas daal tool yi moom nit ñi dañoo ëpp tool yi. loolu jafe-jafe la ci mbay. est-ce que gisuloo it ne organisation bi rek moo des. Organisation bi des na bay noor am na fi. waaw ñu war ko mën a organiser bu ñuy bayee noor ñuy bay nawet su boobaa ñëpp dinañ. mën a xaj ci tool yi wala gisoo loolu. bay noor bi bay nawet bi sax du aaju parti bi def côté bi nawet parti bi def côté bi noor. ñëpp mën nañu ànd di def noor ak nawet. ci mbayu nawet bi
par rapport bi ci concentré ci nord bi tey bu ñu doon nord fii dañuy def fii ci dëkk bi ay forage ñenn ñi pour ñu bay tey ñi ngay am pour ñu bay ñu néew lay doon soo amee ñetti Médifana di nga ñànk ñeenti Abdou Salam parce que tamit am na koo xam ne dama naan man mënuma dëkkee bay noor bay nawet te mën nga bay noor bay nawet bien sûr mën na nekk parce que am nga distance bi am nga liberté bi su nekkee am nga ay forage yoo xam ne dañ la ko defal ngay bay noor di bay nawet yaakaar naa ne li nga bay ci nawet mën nay xaaraat ba nawet fekk ko mais bay lekk taxan jaaru yaakaar naa daan naa ko fi dégg te ba tey jaaxu fi dëgg la xam nga sànq si biir wax nag nga xam jot nga jiw jotaguma jiw mais maa ngi jéem ci jiw su mooy jiwoon amul lu ma la mën a way man ci li ma bayoon daaw imancel su nekkoon maa ngi doon bay ci noor bi est-ce que ndox loolu du fi ne jiw woowu kese nga fi desal ci laa la mën a joxoon ci li fi desoon daaw ba ci ngoon ñu fas yi da yëy boo ko taaba jiw doo ko am waaw léegi imancel tey soo ma defaloon ay forage accompagnement est-ce que tamit su ma bayee nawet bi balaa nawet bi dañ jax lu noor li ñor ma man di ci def est-ce que du wàññi ndool gi danañ fekkante mais des fois damay dégg fii liggéey amul réew mi neexut réew mi dafa naqati liggéey am na mais nit ñi ñoo ñemewul ñafe imancel tey nga nekk ci taawun bi am na koo xam ne mu ngi xëy gàccoo loo xam ne dafay fexoog moom nii ba wàcc jot su ñëwee toog calculer génn li mu war a am ba pare 5000 francs du fa des fii des fois da ngay wàcce indi 6000 francs dëgg la 11 du la fekk caali bi mais liggéey am na dëgg la mboob maa ngi fi xoolal cherché bopp da ngay ñëw wàcc ko fii ñu fay la 4000 francs 3000 francs ngeen di cherché matu jaay la fay la 6000 francs kay ne ci àll ba war soo ba ngoon bu inventé 2000 francs du des location baa ngi koy xaar location koy xaar ndox maa ngi koy xaar ci toog fii mu naan la awo ceeb bi jeex na palaat ci ceeb soo xam ne mu ngi lay xaar fii mais gune yi bu ñuy nelaw moom lañ leen di tegal pour bu ñu yeewoo ok te fii nag moom loolu bu boobaa yaa ngi jàkkaarloog sa njaboot gi jeex na nga yaa ngi nekk tamit sa njaboot leen accompagner nit ñi di leen gëmal ne liggéey am na buñ di def rek ci noppi nit ñi liggéey amul liggéey am gis nga ab état bu mën a dox régime bi jàll ak actuellement régime bi fi ne amul kenn ku jël suma xaalis def ko ci poche Médifana mooy dem def nii parce que gis naa loolu ci yow xeebuloo benn mais dama tout le temps damay gis liggéey amul da nga naan da nga ciy mais léegi amul état bu mën a def xaalis ci poche nit état li man accompagner jox la financement wala gunge la comme ni ma gisal suma naatangoo daaw da xama nan ci TikTok bi ku ma nawloo la ku ma def référence la ndax ku gëm boppam la ku gëm li muy def la ku am fett ci lim ne la est-ce que dégg nga kon neen bàyyi caaxaan yi gis nga démb réew mii man dama leen nawloo xam nga li tax ña fa nekk ñu am fulla leen ñu am fayda leen ba ci suma juumul xaw ma Babeli Touré xaw ma kan tout le temps damay gis vidéo ak place am ak tàll bi ma xam ne kii ku gëm boppam la Alaaji Keba Diagne ku gëm boppam la d'accord da koy gëm sa bopp d'accord xaaral ñu ñëw ci sama caméra ok voilà Koneba dafa mel ni Médifana lépp ñi ngi gën di li waykat bi doon wax ni guddi gi di gën a avancé yaram bi di gën a tàng voilà léegi Mady am nga loo xam ne am nga ci expérience yow nekkoon nga ci ñaay bi fu mel ni Mbambilor ak li ko wër sa expérience ci wàllum yarum ginaar xam nañ ne am nga ci expérience lan moo tax loolu it mënuñ ko def ci fii ci Sonkorong bi nga xam ne mu ngi ci département bu Nioro bokk ci commune bu Kayemor ñuy nuyu suñu monsieur le maire Saliou Cissé ndax mënuñu fexe ñu jéem a def yi ay poulailler yoo xam ne yu mag lay doon wala lan mooy problème bi. effectivement mën na nekk parce que bi may dogoo quitté Mbambilor di ñëw fii am na ñi ma doon proposé lu tax defoo fi poulailler su ma juumalee yaakaar naa yow mi su nga ma ko wax bokkoon na wala bokkoon nga si ñu ma ko doon proposé maanaam la maîtriser naa ko mais tamit fii ci àll bi pour nga élever fi dafa compliqué mais par rapport ak booba parce que léegi courant am na xam nga li tax boobu mu compliqué imaginer fii tey nga defar fi sa poulailler ba mu baax ak bi ginaar bëree xaalis nga investir si ko defet poulailler bi bagage yi ci aaju nga jënd ko muy demee ni Masovar Agrovar ay garab yeeg yooyu dem demander poussin bi carton bi ngi lay génne 24000 nga demandé si 400 poussin wala 500 poussin nga indi ko fii élevé ko 1 mois
ak 5 jours wala su nekkee mën nga élever dëgg 28 jours su ngay commencé jàpp ginaar yi. léegi fii jaay bi gaawul nga jël ginaar yooyu di ko jaay ba finalement li nga ci waroon am. dañ ko mujj consommé waat par rapport ak boppa léegi soo defee fii poulailler actuellement nii nga am say ginaar nga dugal ko. nga dem ba nga xam ne gis nga ne mat na yaa ngi jaay ba benn moment bi des na benn restant bi noo koy def da nga koy battre yaa ngi am say consommateur nguuse ko nga dugal ko fa nga continuer sa liggéey balaa yi nga nguuse woon noonu di jeex bande bi mat na nga commencé waat jàpp perte woo mais comme début boobu da nga doon perte loolu moo doon conséquence bi mais ci environnement bi ci dundinu fii ni mu tàngee nan ngay doxalee ak ganaar parce que dañuy waxtaanee nii dafa nekk loo xam ne yow da nga ci am xam-xam da nga dem jàngi ko ci pratique maanaam du loo jàngi ci këyit mais nit di def di la wan nga xam comme ni nga xamee mbay mi mu fekk la nga yor poulailler yu mag Bambilor léegi wax ju lan mooy différence environnement maanaam ci jaww ji différence am ci côté Bambilor ba Gorom côté yooyu yëpp différence am ak fii nga xam ne mooy Saalum ndax buñ ko waxee fii dina tàngaay bi dina dem ba 41 degré léeg-léeg ci tàngaay bi ndax loolu tàngaay ganaaru seer ma indi ci tuuti rek lu ci nit ñi xamul dañu am moment yi ñuy toll dañuy soxlay tàngaay am moment yi ñuy toll seddaay la ñuy soxla comme ñoom ñaar yëpp arrangé na la soo koy doo ko débité lu indi sofaas comme tey néeg bii nii place Saalum bii nga dugal fi ginaar bu ndaw kii yëpp da nga koy sakk nga taal leen sofaas même bu dëkk boobu foofu tàngee lu mu tàng da ngay sofe am na ñu nekk ci démbiroom bu nekkee ñu ngi élevé wala xam nañ ci ginaar tara ñoom li may wax nii xam nañ ko réew mi yëpp a koy déglu kay démbiroom mi du ñu ci da ngay sofe mais sofe bi da nga koy limité par rapport ak bu seddee du dëgg ginaar bi bu nekkee poussin ba rek muy am 15 jours ba jëm 20 jours day soxla tàngaay su amee 20 jours ba jëm 25 jours dafay soxla di am feex comme tey su poulailler bi nekkee nii comme nii su bëccëg bi jotee da nga leen a ubbil bunt bi. waaw ma ne la am na fi muy toll. te odeur boobu muy dagaase arrangé wu ko. ndax daf ko indil feebar. léegi da ngay obligé nag saa yi boo lalee kopp bi bu defee 4 jours 5 jours gën cee bëree semaine da nga koy xoos nga laal kopp bés da ngay gis ne nga amaat beneen ginaar. da ngay gis ne da ngay amaat beneen ginaar kopp boobu. yombul fii de Saalum wala xoolati gerte. waaw xoolatu gerte bi la. su ma naataangoo. ah xoolati gerte bi yaakaar naa su ma juumul solo naa ko 500 sacs ren kiisi bi machine bi nekkoon kiisi fii. ah bon waaw envoyé ko kon pour daanaka ñun li ñu yore ganaar yi li ñu ci manqué daal mooy aliment. te du la dikkee dara daanaka. te du la dikkee dara. xooti saako bi yaakaar naa su ma juumulee ñu ngi ko doon jaayee ay saako 650 xaw ma. je ne sais pas mais bariwul woon daal. waaw bariwul woon. kon daal yow gis nga ne fii. ku fi yor 1000 ku fi yoroon poulailler. man xam nga li ma doon élevé. ma daal la ne wala ñoom mbay ñi ñëpp dañu ñëw suma côté. man xam nga bande 3000 laa doon ba 4000. bande 3000 ba 4000. mais dafa am kooku doon yoreel. déedéet da ki ma ko doon yoreel. sama dama ko seere woon. waaw maanaam dafa am ku ma ko doon yoreel dafa loo xam ne maa ko doon. pour nga xam ne yow. waaw yaa géré woon foofu mais nga demoon foofu di jàngi. ok waaw voilà mais ba am ñoo fiy liggéey. daan nga seere bande bu toll ci 4000. 4000 3000 4000 loolu dina lekk ci waaye daal jàppal ne daal 50 ginaar yu nekk 8 sacs lay lekk est-ce que boo calculer it ak ripaas bi nu mu chéré. aliment bi nu mu chéré. ak fii tamit fi ñu nekk nii xaw a sori. actuellement par rapport ak ni mu meloon boobu parce que boobu aliment bi su ma juumalee mu ngi doon jar ay 14000 14700 14750. côté yooyu doon fu ne aliment su ma juumalee yaakaar naa mu ngi ci tey 20 et quelques mille. saako bu nekk loolu ndax nit ki dina ci génn. waaw parce que saako aliment yow tey soo jëloon sa téléphone nga calculé poussin bi ñaata la may taxaw calcul ganaar bi ñaata la lay taxaw calcul aliment bi ñaata la lay taxaw nga calcul soo defee say feere ba pare soo génne sa xaalis day des da ngay des sa xaalis. da nga desal waaw di nga am bénéfice. waaw parce que bu boobaa it ginaar bi nga doon jaayee 2900 da nga koy def 3000 yokk ci 100 francs. parce que ñun foofu xam nga ñun boobu ñu ngi doon jaay ñun ramasse bu dee ci ramasse ci poulailler bi ni ganaar 2000 ngay jaay. fii nii soo fi élevé ganaar 3000 nga koo jaay ba yóotu sax 3500. waaw kon te ginaar yu baax lay doon. léegi lu tax ganaar yi yàlla yi moom mënuñ ko fi yar. mun leen ko def ba muy bëri ñu jox leen poussin yi ngeen yar ko noonu wala moom dafa am lu mu laaj ganaar yàlla yi mooy ganaar yi. waaw ganaar dàq jàpp loolu moom affaire yàlla yaa ko waxal sa bopp ganaar yàlla yi. ñun ganaar yàlla. ndax mënoo jël cuuj bi yar ko moom itamit.
essayé goo ko. essayé gu ma ko. wàllu mbayum jën def ay canal def ay jën. parce que gis nañ ndox mi day yol rek. dem ci kàmb waaw mën na ne waaye man essayé gu ma ko. yooyu yëpp essayé goo ma bëgg di laaj da nga may laaj ci li ma xam. ma tontu la ci li ma xam. ci mbay ngooñ ginaar. jërëjëf côté yooyu liñ ci dugg boo ko ci laajee mën naa ci indi ko. merci beaucoup jërëjëf. jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci émission Démbi Réew mi tey ñu ngi fii ci Sonkorong waaw ci mbedd mi ci péex mi bu péex lool waa jile ngelaw li dañu ko fu ne aji mbombe nee na buñ ko lii ku ko doon jaay kenn mënu ko jël ndax péex mi neex na neex boo xam ne foofu natt weesu na ko ba léegi ba Cheikh da ngaa puus mu ngi dem d'accord fi ne nii guddi gi nii caayan bi dañuy ñëw rek teg ko reer bi moom ak góor yi ñaari jabar yi man xam la moom a jaaxal léegi dañuy waxtaan dañuy nekk ci dingiri bi di waxtaan ñun ñi nga xam ne benn la jox léeg-léeg du jéemee taxaw sax ci mbedd bi yenn heure yi ñu ne buñ la fekkee ña xappi la wala gu yaayul bàyyi waaye yéen na ngeen yor yaayul bàyyi yaay nawa ñu ne nga dem xew nawa bàyyi ñu nga dem xew nawa te wooye wuñ la ko da wooye gars yi waaw bàyyi ñu ne nawe xeweeku na dégg ko fi ba tey waaw bàyyi ñu ne kii xar moom léeboon doon di ba mu ngi koy jël fii bàyyi ñu ne kii nangam ñam léeboon dafa mu ngi koy jël yooyu ñu ngi ko fay dégg waaw ana diw bàyyi ñu ne mën nga dugg sa kànja yooyu yëpp ñu ngi fi am na fi te loolu yëpp dañ koy wax pour mu tër fi waaw mais daf ñuy jaaxal tamit góor ñaar loolu ndax dañ ñoom bu tabaski passé moom lépp lañu dakal bi moom lu war a mën a nekk parce que jàmm dafa am ak dox bi ngay dox pour dem rek ndax boo yoraan oto da ngay sonn pour jàll soo yoraan moto da ngay sonn pour jàll soo yoree bagage pour dugg ci marché bi da ngay métti day métti pour nga dugal sa bagage ci biir marché lu ko gën a métti amul mais nag bon xaj boo gis rek wërsëgu waay la xam nga léeg-léeg nit dina la xañ benn affaire nga yaakaar ne dalay lottal fekk yàlla dafa am lu mu lay defal waaw ndax ñun ñii fa lañ nekkoon bu ñu jëlee suñu mbaaru fëgg jaay yàlla def na ñu ngi am feneen yëgatuñ na sax marché bi am na dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax ci côté boobu. mais ma di côté boobu yow it am nga fa am nañ fa laaj pour yow gis nañ ñoo xam ne dañuy dem Dakar ba ci kanam ñu bàyyi ko fa ñëw fii te terewul ñëw ci kaw bi te terewul tamit dañuy continuer seen i liggéey est-ce que gisuñu ne fi mu ne nii bu ñëpp sukkandiku rek ne dañoo war a toog ci taaxu ngir am seen càkkute wala ñu dugg ci gaal yi te duñ leen ci ñëw. waaw mooy. ok suñu caméra man merci. booy. affaire bi pose naa ko ba commencé waat. ok caméraman. merci beaucoup. comme li ma laaj sànq Mady Fana mooy ñu bëri dañuy gis ne waruñu mën a dem ci kaw ba ci kanam ñi ñëwaat nag ci fi ñu dëkk jiib fi def dara waaye marchand ambulant yi lu ci ëpp gën a bëri duñ gis ne ñoom dañoo war a ñëwaat fii ngir xam ne liggéey am na fële waaye mën na am fii tam ci kaw gi waaye solution bi yëpp mooy déedéet Dakar mbaa gaali rek mujjee dem lan nga gis ne tey à part mbay meeg càmm geeg napp gi war nañ ko mën a def fii tamit ba ñuy mën. waaw mooy comme sànq li ma la wax rek sama biir wax yaakaar naa su ma juumul ci parti bi waxoon naa mën naa la en général nit ñi dañuy faral di wax ne liggéey amul mën na liggéey am na loolu wax naa la ko liggéey am na ci dëkk bi liggéey am na ci réew mi mais ak dafa am liggéey yoo xam ne ñenn ñi bëgg leen ko mais ñenn ñi bëgguñu ko nit kii nag su xoolee liggéey bi ne man liggéey bi bëgguma ko kooku loo ko mënal mënuloo ko dara mais liggéey am na léegi comme maanaam ni nga wax dem Dakar ban jàgg ñëw fii man su ma nekkoon ñeneen ak ñeneen ñu ngi woon Dakar actuellement ñu ngi fii bokk sa ñaari jabar ok waaw xam nga loolu parfois côté boobu li ma ci mën a wax mooy da ngay gis ne ñu ci bëri dañuy jógee fii dem Dakar mais ñu ci bëri bëgg nañ nekk fii mais moyen bi ñu nekkee fii la ñu am parce que da ngay gis koo xam ne tey day am suuf mais du am fas du am machine léegi j'ai obligé mu daw dem wuti loo xamal parce que am na ñu ko fii xaar ñoo xam ne il fallait que mu sauver il fallait que mu jéem a daw dem am ci lu mu jàppandu pour ñëw sauver famille mais ba ñu fi nekk mais dañoo amul moyen pour nekk fii voilà parce que man daanaka mun naa leen lu ci bëri loolu dawloo na ma waaw mais bu ma demee ba ci kanam damay defaral tuuti ñëw di mos tuuti di dawaat di mos fële di mos waaw xam nga loolu da ciy xaw a
ko tane. yow businessman nga xam naa ne boo nekkee fii yaa ngi ciy non fii moom maa ngi koy jàng xam naa léegi tey mu miin sax parce que gis naa ne gars yi ngi lay jàngal gaa yaa ngi may jàngal ñu ngi lay jàngal ruq yi nan lañ koy business yi fii parce que dem naa ba fu mu toll nii gaa yaa ngi may woowee ay namun mu ñëw ak yooyu ay chef de quartier ak lu ne maa ngi koy dégg waaw kon xam nga ne maa ngi ñëw waaw non c'est que nag ale boo gis am na retour bu ci damit soraaleel sa retour ëllëg parce que loolu tamit mënul ñàkk léegi ñun ñëpp léeg-léeg ci gaal yi ñu defee xayma lim ñëw na ñooy tudd ne ci taaxi lañ dëkk waaye lu ëpp ci ndaw ñi ngay dégg ne seen bakkan des na ci gaal gi wala gaal gi doon def dëpp nañ ko buñ ko xaymaa rek ci kaw gi la ñuy dëkk loolee tamit yéen laaj bi yéen ñaar ban jàngat ngeen am ci musiba woowee nga xam ne ba tey mu ngi continuer di am ci réew mi muy mbëkk jëm Barça wala Barça te at yee ci gannaaw ni ñu ko daan waxee mooy Barça wala Barça man na du ma ci Barça tante du ma ci Barça Barsonkoro lay def Barsonkoro waaw Barsonkoro c'est-à-dire que Barsonkoro mooy lan li may am di ko versé ci gaal naa ko jëm exercice am na ñoo xam ne dañ leen di am na ci ñoo xam ne dañ leen di yóbbaale rek daanaka duñ fay mais loolu yëpp xam nga dama ko jéem a exercice 400 000 yëpp ale soo ma ne da maa yóbbaale pour ma dem deey man la jox ma xaalis ma toog am na ñoo xam ne demuñ tante da ngay tante moom mën nga gañ mën nga perte mais ñi gañe nag mais ñi perte nag mu ñëw ba dara mu ñëw am na ñi ngi ñëw am na may ko mu daaneel am na may ko mu daaneel ay ca ma di léegi ñi perte xam nga nag ni ki gañe waaye léegi ki perte waaw ki perte moom perte jeex na man su nekkee ne da nga ñëw ne da nga may jox 400 000 wala 500 000 pour ma dem fee non am na lu ma man am na ci gaal gi dañ la naan jarul sax ngay fay wutal ma ñaari nit wutal ma ñetti nit nga ñëw ma yóbbaale la du ma dem nga bañ man du ma dem yow daal gisula gaal personnellement man waaw man du ma dem wóorut man du ma dem du ma conseil kuy dem ki dem ba yegg it du ma rafetlu demam te du ma ñaax kenn muy dem merci ay ca am waaw xam nga loolu li koy indi mooy doomu aadama bi dina am fu muy toll day xat ci fi mu nekk parce que jamono neexut ci moom te lu ci bëri mu ngi ko bëgg a faj te mënu ko dëgg la foog mu jéem a dund boo xam ne foog mu jéem a jaayante pour dem ndax lan man kat woo naa ko mel ni Cheikh woo na ma mu ngi Sinap mu ngi Europe am na loo xam ne ñu mënu ko woon man xëy na sax man maa ko ëppoon doole tuuti léegi mu ngi def loo xam ne mënu ma ko def loolu moom mooy may jaayante pour ma dem parce que nit ku nekk am na looy xëcc ci sa bopp pour jaayante ko pour def ko ci famille bi léegi nag yow yaa ngi Sénégal bon soo bayee xëy na peut-être sa mbay demewul noonu bu nawet wàccee pour nga jaay sa gerte sax da ngay xaw a am jafe-jafe jaay ndax ci baykat rek laa gis mu yor matériel am ñëw ci jaay jëndkat bi na ko looy jëndee voilà ci baykat rek laa ko gis au lieu kii jënd yow na la ñaata ngay jaay yow yaay dem di laajte fan la toll looy jëndee xam nga loolu lu ko gën a métti amul nga jógee fa nga dem ci dëkku taax yi commencé business ñu la sëñ bi fi nga toog baaxul nga mujj commencé galère affaire bi métti c'est obligé nga dajale li nga am boo gisee gaal da ngay dem man moom damay bu doon ma ni damay dem bu ma demee yàlla moo yor lépp mën nga dem am sens dem mën nga dem yàlla suñu borom moom la ci yor mais doo ko comprendre mais bi kii dem jëlul décision pour dem rey boppam dafa dem d'accord ndax koo fi gis tey ñu naan am na nangam boo xooloon départ bu fi mu yem da nga naan noono kii lii mënul nekk d'accord waaw fekk nit daana toog ay jamono di sonn bay wër moson sax bu ko journalier du ko mën a am mu xëy nag suñu borom di ko ibbil ay buntu wër sax loolu lépp suñu borom ne kon ndaw yi nañ bañ a yàkkamte day dem ndànk naa jërëjëf jëf mbokki Demby Réew mi mu nekkoon émission boo xam ne fii Ngonaar la ñu koy amalee fii ci mbeddi Sonkorong yi mu féex lool ñu nekk péex mi nii di péexlu émission bi nag di waaj jëm ci jeex ñuy jëm ci jeexal émission bi Mady Fana nekk suñu wet Mady Cissé ak Amath Touré nekk ñii fekk ci waxtaan bi Amath fi mu ne nii ñi ngi jëm ci jeexal am na loo xam ne ndaw ñi mënal nañ ko seen bopp lu demee nii defar poste de santé gis nañ rek démb Cissé
seen poste de santé bi nga xam ne ubbi nañ ko nga xam ne Alaaji Keba Diagne bi ko Modou Maram waxee lem ko ca ñaanal mooy yal ngeen bëri malade coow loolu yaakaar naa ne dañ ne réew mi yëpp voilà hôpital boobee ndaw ñe def ko fa bu dee ci Sonkorong gi itam ndaw ñi ñu ngi kuti pour jéem a def hôpital bu dee ci wàllu courant bi gouvernement bi defal nañu courant ndax mënuñu ko defal suñu bopp bu dee ci tali yi ñu ngi koy séntu ci moom bu dee ci ndox mi defal nañu ko leneen loo xam ne nii ñun jàpp nga ne mënoon luñ ko suñu bopp wala buñ ko mënalee suñu bopp tamit soxla nañ état jàppale ñu ci ngir mu gën a mën a yomb lan ngeen di sàkku ci nguur gu bees kii di nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye Mady Fall. waaw effectivement comme Sall ñu ngi ko waxee noonu la. ñu yokk kàddu. nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye li ñu ci sàkku daal mooy comme sànq sa biir wax hôpital bi ñun ñoo koy mathématique suñu bopp mais suñ ci àgg am na ci loo xam ne étape moo ñu ci mën a dimbal. loolu ñu ngi ko ciy xaar. ñu ngi ko ciy xaar bu baax. ci wàllu ndaw ñi ci wàllu ndaw ñi. ci côté boobu ñu ngi bu dee ci wàllu ndaw ñi. waaw bu dee ci wàllu ndaw ñi ci côté boobu ñu ngi koy ciy xaar. yaa ngi dégg si wàllu nawet bi tam. affaire de engrais bi. war nañu ci dimbale heure bii engrais baykat bu ne war nga mën a jot sa engrais heure bii wala ñu wax la boog ñëw na wala ñu ne la jublu si mais man dégguñ benn yoon ñu wax ba tudd engrais bi gerte gi leen fi dégg ñu tudd ko ba léegi yaakaar naa su ma jiw man dégguma ko versé wala gisuguma dooma gerte bu dugg ci dëkk bi te baykat bay la am gerte gi neen ñu ko indil jox ñu ko te yombalal ñu engrais bi ñu mën ci bay mën ci gis suñu bopp te buñ ko bayee ñu teel ñu koy jëndal te jëndale ñu ko prix bu baax te bañ ñuy wax ñaata laa ko jee comme sànq ni ko su mën a tàngoo am waxee loolu daal ñu ngi koy sàkkoo ñu ngi koy demandé ci état bu bees bii tàggatoo waaw di tàggoo waa Demby Réew mi yëpp di rafetlu émission bi xam ne luñ mënul pàccoo neen ko jéem a bokk rek ndax lépp ñëpp la kon lu nekk ku ne nga jërëjëf Amady Cissé Amath comme li ñu ko laaj sànq li nga xam ne ñun mënal nañ ko suñu bopp ñu ciy jéem tey ci ndaw ñi ak seen tekkaaral gi lu dem ni mel ni yaakaar gu jeex ci réew mi boole leen doon jox ak kàddu lu ñuy toogaale ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi fi mu ne nii lan la ñuy gungee ndaw ñi ngir ñi gën a mën a sawar toog ci réew mi lan la en tant que ndaw. waaw xam nga ñun Sénégalais yi surtout ñun ko aw comme ni ñu koy waxee ñun villageois yi. waaw ñun villageois yi li ñu mën a dimbale mooy ci côté mbay bi ñoom luñ ci mën a jàpp rek nañ ko jàpp ci côté mbay bi ñaareel ba mooy parfois dañuy am problème comme hôpital bi nga wax. dañu am problème mu hôpital parfois dañu am problème mu yoon amuñu hôpital fu mu toll nii bu ñu fi amoon urgence yi saret la ñuy wut wala suñu benn dëkkandoo bu fi yor oto dimbale ñu tegal ñu ko ci yóbbu ñu ko hôpital Kaymoor wala soit Njaaw da nga wax kon ñun loo ñu mën a dimbalee rek nañ ñu ko teel a dimbale suñu président wala mbott daal ca ba mu taanoo waaw voilà loolu ngeen jàpp ci bu baax am nañ ci yaakaar ci yéen wax dëgg yàlla ndax ay ndaw ngeen ñu nit ay ndaw lañ mais nañ dégluwante ñu ñaanal leen ngeen toog bu baax dal ngeen gën a góorgóorlu ci Sénégal parce que ñu ngi leen di xaar ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla bu suñu yaakaar tas waaw yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay tàggul mbokki Demby Réew mi waaw di siyaar mbokki Demby Réew mi maa leen di siyaar parce que man bëggoon naa ci dugg mais dugguma ci nag te bëgg naa ci dugg waaw maa leen di siyaar yéen ñëpp di siyaar sama mbokki Saloum yi yëpp waaw di leen bëggee bu baax a baax siyaar sama mbokki maabu yeeg sama mbokki wanaare tey ku aaye aawo ba nga jëm wala ñaareel ba non man benn gooto maa ngi ci benn ba kon tey Mady yow tey ku aaye man aawo bi moo aaye tey aawo bi la aawo bi aaye mu ngi ci mbedd mi ba léegi alhamdulilah tàggu nga ko ne ko daw jàngale di aaye man aawo ñu aaye góor gu jàng la yoo xam ne émission bi am na solo émission bi neex na xalaat daw mi na te Demby Réew mi rek wax dëgg yàlla référence la Demby Réew mi référence la Demby Réew mi daal ca kaw ca kanam ci lu baax jërëjëf Mady Cissé ñuy gërëm sunu tey ki nekk ci caméra bi feggoo doon suma naataango Ahmed Touré ci côté bi nekk ak suma rak Abdou Salam Cissé kon merci beaucoup jërëjëf Mady Cissé jërëjëf Amath Cissé toogal ñu tàgg